yajibu qadaau ma fi dimmati min alsalawat yajibu day war qadaau ma fay la nga xam ne fi dimmati mu ngi ci baatu mukallaf min alsalawaati ci ay bori julli kooku bori julli mukallaf da koy fay wala yaxillu te du dagan nag ak tafritu sàggane yéexantalu fiihaa ca fay bori julli nag mën na doon lu néew lu yomba fay mën na doon it lu bare su fekkoon nit sàggane na julli ay at wala ay weer wala ay fan bor julli ya mën na bare lool ba fay ko benn yoon dootu jàppandi waaye kon nag li ñuy wax tafrit te mooy beneen bàkkaaru yéexantalu ci fay loolu bàkkaar beneen la yéexantalu ci fay mu ne walaa yaxillu du dagan tafritu yéexantalu ci fay fiihaa ci bori julli waaye nag bu bor ya baree wa man sàllaa ka julli di fay kulla yawmin bis bu ne mu julli ca xamsata ayaamin julli juróomi fan yaar fukki julleeg juróom koo xam ne ay borom bare na waaye bis bu ne góorgóorlu na ba fay ca di wàññi ñaar fukki julleeg juróom mu wàññi ko ca kooka fa laysa bi mufarritin doonatul ku càgganu yéexantalu ci fay gu koy andi bàkkaar nekkatu ci loolu moom mën na ca continuer beneen bàkkaar boo xam ne yéexantaloo ko yóbbee boobu la ni kooku dootu ko am su góorgóorloo ba bis bu ne mu julli ñaar fukki julli ak juróom wa yaqdiha day fay bori julli ala naxwi ma faatatu nu mel na mu ko rawe woon na julli ga meloon ba mu koy raw in kaanat xadariyatan bu fekkee julli teewle woon gu kenn dul wàññi sallaha na qadaaha na ko fay xadariyatan def ko julli teew gu kenn dul wàññi ñeenti rakk wa in kaanat safariyatan bu dee julli tukki la woon nga xam ne ñaari rakka lañ ko waroon jullee qadaaha na ko fay bi mu koy fayit safariyatan muy julli tukki rek sawaun lu yam la nag kaana nekk na xiinal qadaa yi waxtu wa mu koy fay fii xadarin ci teew ndok waaye gu ñu doon wàññi du tee des koy wàññi aw safarin wala tukki ndok du tee ga doon ñeenti rakka bu koy fay ci tukkee ñeenti rakka la koy fay